waaleykum salaam. yaa Oustaz. yaa ngi am jàmm. nga yaram bi. maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu wér a wér. waaw waaw. waaw. mais yaa Oustaz. soxla woon naa la de. waaw waaw. soxla woon naa la de. jéggalu nag. jéggalu bu baax a baax. waaw. Oustaz. maa ngi jéggalu nag. fan yëpp sama xel si yow rek la nekk. fan yëpp. waroo woon ñëw mais yàllaa ko def lu ñu naan woote yàlla mu gën woote nit dëgg la yàlla mi def du hasard fan yëpp maa ngi fi bëggoon ñëw mais daam lu ma téye tey nag ba nga rombee ma ne dinaa woo Oustaz macha allah gis nga lu yàlla di def rek parce que ku la gis tey teg na xale nga da nga maase ak ñun mais yàlla moo def ay mbiram rek foog la ñu gàtt mais li may ñaan mooy nga dimbali ma sa yàlla tax waaw dama am problème boo xamante ne koor gaa ngi nii di ñëw te ba ma nekkee xale bu ndaw yaruñu ma ci koor ma dem ba màgg am 12 ans mënu ma woo te nag ci man sama parents yi la ma ne yow loo si xam. dégg naa rek te yaakaar naa problème boobu am na solution. dinaa la jox résultat yi. dëgg la waajur war a jàngal doomam diine oui mu amee 7 ans juróom-ñaari at jàngal ko ñuy jàppee jàngal ko ñuy jullee waaye tamit am na foo xam ne boo ko tolloo da nga nekk mu kallaf te yàlla dañ awwalu maa yajibu alal mukallaf fardu ayn macha allah njëkk ci mu kallaf mooy mu xam faratay boppam atte kaxkaami salaat comme julli wa siyaami ak woor suma maarifatu maa ngi rek xamoon naa ko soo ñëwee da nga may indi solution xamoon naa ko. woor ngeen li ci nekk mooy seen ramadan moo àdduna te alquran ci sax la ko yàlla wàccee woor la koor la waaye li nga def ni tamit noonu la soo xamul da ngay laaj ndax yàlla moo ne ngeen laaj doyuma ndax dañuy wa yasalu al ulama dañu ngeen laaj borom xam te wa yastadi ngeen doy ci sunnatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme que li nga wax rek waaye nag nga jiwum ndax bul jël lépp rek naan sama waajur woo jàngaluñ ma woor woor tax dama mën a woor am na foo xamante ni boo fa tolloo da nga nekk mu kàlla te da ngay am bàkkaar dégg nga moo demee ba toog tëdd soo xëyee di gént moo fi ma jëm waaw waaw kon kay nekkatoo xale lu ma xale waaw doo xale xam naa ni ma la gisee ni yaa ngi nii waaye xam naa ne jabar rek nga bëgg waaw waaw yaa ngi ngoogu nag léegi nag loolu tamit ci la bokk ñuy diine tamit ci la bokk nekk ndaw di jaamu yàlla ndax ku yàlla jox yàlla ndawam mu teel la mag sama yaa ngi dégg te nag dee fu ne lay ñëwee xamoo fan la xamoo nan la xamoo naka la te ndaw nag boo joxee yàlla sa ndaw mu teel la sama dégg nga diine amul xale amul mag te dee fu ne lay ñëwee te woor na baax na te weer woowu nga ciy woor noonu bàkkaar bu ci mën a am yàlla da la koy baax dinaa woor de Oustaz li nga ma jàngal nii de ki ma nekkal sax jàngalu ma dinaa woor damay woor parce que xaw ma woon dama réeroon Oustaz dinaa woor kontaan naa ci yow trop waaw mais kontaan naa ci na nga ci bàyyi xel danaa woor na nga jéem a changé di woor ndax woor baax na trop del woor tuubal yàlla baal la nga commencé di woor dégg nga ndax dangaa juumoon rek te yàlla boo jëlee yàlla war na la jéggal dégg nga na dëggu si yow nag damay woor kàttanu na nga woor ndax fi nga toll nii waroo bañ a woor damay woor Oustaz merci waay merci xam naa bu may takk soxna si yaa koy ñaan si jërëjëf incha allah saytaane ji dañ lay lakk ci sa safara gi te duñu yàlla duñu yonent kanamam gu ndaw gi ne koketu ki ne laa mu naan yàlla wóoruma maa moom sama bopp wóoruma bis nag bu ma dee yàlla bu ne ma tax wóoruma ma ne ko sama pap muy dem ba wax ma ne ko sama yaay damaa wóor wóoruma man maa wóorul ah yow doo wóor te sa doom yi góor yaa ngi noonu duñu wóor bërki démb rek sa jabar si la fekk jumaa ja nga jël kii damay def wóoruma bàyyi ba loom solution ñëw dina ma ci génne de man maa wóorul